Assalamualaikum wa hunare. Assalamualaikum mara musonigo alay sago mi hala sal kulle so mi ari do salminango. Assalamualaikum bokku Sénégal, assalamualaikum bokku Fouta. Ma ngi len di nuyu ku nek sa tour ak sa sante. Tay nak ñu ngi fi ci département bu Kanel. Département bo xamni gatché ngalama. Ay góor ak jigéen ñi nga xamni ñu bëgg développement lañu. Mais amna lu len manqué lolu manqué nañu soutien. Ma ñëwaat ci jeunesse boo xam ni ñu ngi fii di liggéey ci phosphate bu Ndendoori ak serpem boo xam ni ay njaboot ñi nga xam ni borom njaboot lañu. Ça fait 2 ans et 6 mois ñu ngi liggéey ñu am CDI kenn fayu leen. Est-ce que ça on trouve ça normal? ñaari at ak juróom benn weer yoo xam ni kenn fayu leen nan la ñuy dundee te CDI lañu yor. Président Macky Sall war nga gëstu ci loolu. Yónnee woon naa la benn message ci loolu yónnee woon naa la benn courrier yónnee naa ay nit nañ la ko wax ay père de famille lañu 2 ans 6 mois boo toogee di liggéey fayuñu la metti na même 1 mois buñ la fayul ku nekk xam na kër nu mu diisee. Li ci des nag mooy am na ñu naan Fuuta gi tey ñun ñoo ko moom te loolooy dëgg Fuuta gi fii ñoo ko moom mouvement président Yeeju Fuuta ñun ñoo ko moom. déggoon nañ fi ci télé yi que mouvement président Yeeju Fuuta amoon na benn jigéen boo xam ni elle était la seule moo nekkoon benn et seule jigéen boo xam ni moo taxawoon di xeexu waa Fuuta pour seeni problème ma leen di laaj ndax loolu dëgg la. jigéen jooju man mii Kellel Ndiaye la woon te ki doon wax loolu man maa ko formé man maa àndoon ak moom defoon naa ak moom ay tournée yu bëri mais nag jamono moo demee noonu am na ñu bëri ñoo xam ni ci média yi xamuñu ma ndax man je travaille à l'ombre sous l'ombre loolu mooy sama jikko. waaw mouvement bi sax dañ may xas naan ma doo dem ci télé yi doo dem ci rajo yi dafa fekk rek ma xam ni ma am ñoo xam ni dama leen di wóolu jox leen sama kàddu ñu dem jottali ko lu mel ni ñoom Alpha Kane ak ñeneen ak ñoom Karlika ak ñooñu suñu communication ci seen loxo la ñu lay tegu. su ma demul télé wala demul rajo tamit am naa ñoo xam ne ñooy jottali samay communication ba mu yegg fu mu war a yegg mais nag dama bëggoon seetal lii nga xam ni ñu ngi ko daan wax Fuuta amatul kenn ku koy taxawal wala waa Fuuta buñ leen joxee dara rek fàtte nañ lu leen metti woon tey la ñu gën a taxaw di xeexal waa Fuuta. bu ko jaree chaque semaine ma ñëw fii xeexal waa Fuuta su ko jaree 1 mois bu ne ma ñëw xeexal waa Fuuta waaye fi ma tegoon sama tànk ba tey teggiwuma ko tànk Fuuta jotul li ñu bëgg. nañu xam ni jigéen ñaa ngi fi te góor baax na jigéen baax na li góor di bañ loolu la jigéen di bañ. ñaari loxoy takk tubéy mais mooy takk sër. président Macky Sall nag mooy njiitu réew mi c'est le président de tous les Sénégalais warul am li ñu naan kumba amul ndey. am na instant boo xam ne dañoo yaakaaroon ni ñun ñooy kumba amul ndey ndax boo toogee boo amee problème rek bu ñu amee problème rek lañ lay seet si yow boo amee problème kenn du la seet. bu yàggee da ngay retiré wu te boobu bi ñu retiré woo toog xamuñu woon lu ñuy def dañuy toog rek di seetaan mais tey jii am nañu dégg-dégg am nañu pouvoir am nañu solidarité boo xam ne suñu bëggee dara ci Sénégal dañ koy am par force mu neex mu naqari. dañoo bëgg a wax ak ñoom d'accord ak ñoom nañu dimbali waa Fuuta ñu dindi leen seen problème yi ñu am ñu xettali leen ci seen problème yi ñu am ndax boo dawee di dem ci sa mbokk boo amee problème moom bu amee problème na nga daw ñëw si moom loolu rek la ñuy ñaan Macky Sall bañuñu ko nag amuñu mag moom benn problème dégg nañ ci nag lu ne ndax ñun ay opposant lañu ñii naan bëgguñu Macky Sall ay ñaan lañu ay soxor lañu loolu lépp dégg nañ ko mais comme dit le français le chien aboie la caravane passe ñun xam nañ li ñu xam te Macky tamit xam na li mu xam liñ koy ñaan ci élection locale yi passé war na seetaat de war na def lumière de ndax bi ñu tegee Matam ne woon naa ko président su fekkee changé woo sa entourage bi élection yii di ñëw dina metti loolu te defe naa mooy li am
li ma waxoon moo am léegi. léegi nag war naa toogaat bu tëddee ak njaganaayam mu xalaataat bu baax ci programme Fouta ci population Fouta bii ndax ci Sénégal lañu bokk. liggéeyal nañu Macky Sall loo xam ne waru ñoo fàtte liggéeyal nañu gouvernement Sénégal loo xam ne warul fàtte waa Fouta booy ñëw Fouta nga ni sama titre foncier la nangu woon nañ loolu de bañuñu ko mais nag adduna bi dafa devenir donnant c'est dans les deux sens que ça marche boo ñu dimbalee ñu dimbali la boo ñu dimbaliwul ñu toog mais xam nañu ñun lu ñuy def jeunesse baa ngi nii cadre yaa ngi ci jeunesse bi am na ñoo xam ne ñu ngi assemblée wala ñu ngi feneen jànguñu tous mais ñu ngi foofu di dogal di dagg di imposer di def lu ne pourtant jeunesse bi taxaw am nañ fa place jeunesse bi taxaw am nañ place assemblée am nañ place ci gouvernement bi lu tax duñ leen jox seen wàll ba mot sa métit yaa koy fajal sa bopp fii xasan sa yaram yaa koy wokkal sa bopp donc nag nañu jox xale yi liggéey ñu jox leen liggéey ñu jox leen place ci gouvernement yi ñu jox leen nu ñu dundee ñu jox jigéen ñi ay financement ñu ci liggéey ñun looloo ñu yëkkati leneen yëkkatiwuñu ma gàttal fii nag affaire bi xaw naa guddi tuuti ma leen di sant di leen gërëm di leen baalu ak ndax journée bi gudd na tàng na metti na mais kenn demul kenn bàyyiwul place am yéen a ngi toog maa ngi remercier département Kanel di remercier aussi monsieur le maire ndax représentant am nu ñëw na fi présenté na fi amul woon jot mais ñëw na fi fekk ñu ngi donc ñu ngi koy remercier di ko jaajëfal